Grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule. ñu jàll ci pàcc wolof bi tey di àjjuma yemoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weerub novembre atum 2016 yéen a ngi ci seen émission les grandes gueules Hawa nga dëgtal ñu li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. ci xët bu njëkk yëglekaay yi xëy génn tey àjjuma fukki fan ak juróom-ñett mu yitteel tamit gaawu fukki fan ak juróom-ñett ak dibéer ñaar fukki fan ci weeru novembre ci boppu njëkk xëtu yëglekaay bi di Soleil tukkib nemmeeku njiitu réew mi ca Touba Mbacké mooy lu ci fës ak it liggéey yi mu yëkkati ci kanamu xalif général kulu murit ñeent fukki milliards ci sunuy koppar la ñu jagleel tabaxu l'hôpital boo xamante ne am na jumtukaayu xarala ñu koy woowee niveau 3 Serigne Bass Abdou Khadre xamle itam ci kanamu njiitu réew mi nañu ñëw moom taxawaayam ñoom rafetlu nañu ko ci wàllum kaaraange itam ñaari junni ñetti téeméer ay doomu aadama moom mooy li ñu teg ci dëkk bu sell bi ak itam drone buy daw kon ci jaww ji El Hadj Momar Gueye xamle ne moom def na li nga xamante ne moom moo di njëbbalam ci atum 1925 ak ki samp Touba Mbacké Sud yëglekaay moom it màggal 2016 la jagle xëta mu njëkk ak l'hôpital moderne bi ñuy xaarandi ci dëkk bu sell bi mu mel ni ab kon lii di kon adiya bu yemoo ko fukk ak ñetti milliards ci sunuy koppar moom la njiitu réew mi jël jébbal ko xalif général ku lu murit yëglekaay quotidien jagle xëta mu njëkk moom it màggal foofu li ca Touba waaye li ko gën a yitteel di jumtukaay yi njeexital gi ñu war a amal ci tabaxub Masalikul Jinaan ak hôpital bu bees foofu li ca Touba Mbacké mu mel ni addiye ji nii la quotidien gi seen mbir yi Tawfekh ak Kër Nganda sunu naataango yu quotidien yëglekaay dem nañu fa nga xamante ne mooy dëkkub cosaan xalif général kulu murit Serigne Sidi Mokhtar Mbacké direct info jagle xëtamu njëkk moom it tukki njiitu réew mi foofu la ca Touba Mbacké moo egsi fa démb njiitu réew mi daal di sargal Serigne Modou Bousso Dieng moom nag tertu nañ ko foofu la ca Touba Mbacké ni ñuy teeroo njiitum réew mbaa ni ñuy teeroo buur populaire yëglekaay jagle xëtamu njëkk tabax yak liggéey foofu la ca dëkk bu sell bi Touba Mbacké wane kon lii di sargal makit mbégam ci kanamu njiitu réew mi Serigne Bass Abdou Khadre xamal ko ne lii di kon njabootu murit bu ñu tekkaarale duñu wax leen ci yëngu-yëngu réew mi day nekk kon ñàkk wekk ci askan wi li nga xamante ne moo di liggéey yi rawatina ci chantier yi téeméer bu ñu ca jël téeméer yi matal nañu ko li gën a neex kon sedd xolub xalif général kulu murit di hôpital bi nga xamante ne ay jumtukaay xarala lañ ci xaarandi mu dugal ci ñeent fukki milliards ci sunuy koppar. L'Observateur màggal demub tukki kon maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la jagleel xëtamu njëkk mu ñëw ak ñun itam ci li nekk ci suufu tukki nemmeeku njiitu réew mi foofulee ca dëkk bu sell bi lu tax kon tey du ñëw teewee julli gi ñuy amal tey ci àjjuma ji li waral itam ñu indi ay coppite ci programme am njiitu réew mi Macky Sall moom ci boppam dafa xamle ne moom yàgg na lool gisul bide kon tertu ñu ko tertu foofulee ca Touba Mbacké màggal Touba moom mooy li fës ci boppu réew mi yëglekaay maam Cheikh Ahmadou Bamba wala ndamuk ki gëm yàlla ci kanamu lépp luy àddina ak puukare àddina juróom-ñaari xalif yi nga xamante ne maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wutu nañu ko ci xilaafa gi njiitu réew mi Macky Sall ñu tertu ko ak it li nga xamante ne moom moo di doomu aadama yu bëggoon a wane seenu mer nan la ñu def ba nëppal mbir yi kër gu nekk foofu lu toll ci $1 milliard ak ñeenti téeméeri million $1 million ak ñeenti téeméer moom daañu ko jëfandikoo ci kër yi nguur bu Sénégal teg tamit lu toll ci ñetti junni ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ngir màggal gi administration nag ci boobu jamono fii ci pays réew mi ak it yeneen gox-goxaan yi picc duñu ko fa gis koom gi tamit dafa taga tembe lépp ma ngay xewee ca Touba Mbacké Serigne Modou Kara ñu tertu ko ni ñuy teeroo ab buur foofu la ca Ceeskaay 24 heures yëglekaay maam Cheikh Ahmadou Bamba la jagle xëtam mu njëkk ak li mu gis di ku siggil diine l'islam la Walfadjri yëglekaay jagle xëtam mu njëkk xeexoo ak it xëccoo gi diggante magistrat yi ak it nguur bu Sénégal njiitu réew mi Macky Sall jamono yi ma ngay rëbb magistrat yi gis leen ak gis bu ci tam moom la yemale mu mel ni kon daa di wéyal ba tey projet bi bëggee ni coppite ci cour suprême
moom moo jur kon coow diggante nguur gi ak it union bi amba magistrat yu Sénégal las yëglekaay moom it loolu la jagleel xëtamu njëkk di waxtaan yi nga xamante ne sumb nañu ko ci projet bi war a indi ay coppite ci cour suprême mu mel ni mbir yi puusuñu demuñu dikkuñu dara soppeeku ci union magistrat yu Sénégal démb njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Moustapha Diakhaté dalal na leen Maître Sidiki Kaba moom it la mu ngànkoon ba léegi yàbbiwu ko sunu lamb jébal kàddu Pape Mbaye mi nga xam ne moom mooy coach rock bu Parcelles Assainies Modou Lo moom dana indi doole gu mat sëkk ci combat bi ñuy xaar ci moom combat bi mu dëgmal stade yëglekaay jagle xëtamu njëkk CAN 2017 gaynde yi ñoom bu ñu jàllee ci qualification finale yi lu toll ci juróomi million ci sunuy koppar moom lañ leen di jébbal li mooy bopp yëglekaay xëy génn tey ajuma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre atum 2016 Mouhamadou Lamine Ka. jërëjëf Hawali ci faram-fàcce yu leer yooyu nga def ci li gën a fës ci ëttu yéenekaay xëy tey ji ñu jàpp ci nag lenn ci ay titre bokk na ci nga xam ne mooy nganuk njiitu réew mi Macky Sall ca Touba mu dem fa niki démb war faa yendu tey ci sama ci li ma yaakaar. waaw dafa war a yendu waaw. voilà ñuy wax lu tax du bokk ci julli gi. waaw ci julli gi et cetera donc moom la ñuy tàmbalee bokk na ci yeneen itam yoo xam ne daañu ko waxtaanee li nga xam ne mooy décret bi nga xam ne mooy yokku mandat kii di premier président cour suprême di Badio Camara. projet bi ñuy coppite ndekete moom moo ko bind. voilà donc ak li nga xam ne ni moo ñeel jamono ji jëflante diggante OCI ak ONU te kii di Souleymane Bachir Diagne di jàngalekat bu mag xam-xamam màcc ci wàllu philosophie xeltu amal ko ni ki démb foofee ca Nations Unies ñu tàmbalee ko nganuk njiitu réew man de ci li ma yaakaar mooy maa ngi ko doon wax ni ki démb ne Touba moom ku fa dem ñu teral la ndax loolu bokk na ci seen aada ne gan ñoom teral lañu ci xam ñu mën gan lañu rawatina nag ci gan goo xam ne am na bi muy ñëw dafa am lu mu indaale li mu indaale mooy hôpital bu moderne li mu indaale mooy projet de gestion des déchets solides boo xam ne ni ay milliards lay jar ak li nga xam ne moom la leen defal bokk na ci autoroute Ila Touba bi nga xam ne moom mi ci jëmmi boppam wax na ni ne fii ak benn at liggéey bi dina jeex ba autoroute boobee ñu teg ko ci loxo yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom njiitu réew mi nag nee na li nga xam ne mooy teeru bi ñu ko teeru gëj na koo am. dafa mel ni kon njàqare la amoon ca ba muy dem. dañoo amoon tiitaange ci mbir yi bi ñu jaar yoon yoo xam ne ni ñu ngi ko doon ruumandaat ne bu ñëwee daañu ko saboote daañu ko yuuxoo daañu ko toroxal daal waaye ca mujjantal ga moom mbetteel la am sax ci li nga xam ne moo di teeru bi ñu ko teeru ko ni ñuy teeroo xalif comme ni ko benn ci journal yi fësale tey jii ci suba loolu nag man bettuma ndax xamoon naa ni bu demee Touba. c'est vrai que loolu nga ne dañuy wax nii rek waaye ca mujjantal la danañ ko jekkal te xam nga njiitu réew tam. saboote ñëwam du noonu de. ak kaaraange njiitu réew yàlla moo ko may. yàlla mooy fal njiit. te ku njiitu réew boo ko toroxalee. dafa mel ni da ngaa weddi lu yàlla wax. nit nag ci doxalinam mën na laa bañ a doy. nga ŋaññu ko ca doxalin wa waaye bu ñëwee ci yow rek war nga ko. li ñuy wax ne bul siis bul iñaan. nangul ndogalu yàlla waaye nag ca doxalin wa ndax doomu aadama kese la. c'est ça xëy na lanu ko dénk mën na koo def na mu waree mën naa def safaan ba itam waaye day des di doon njiitu réew te njiitu réew moom kilifa yàllaa ko teral gis nga nit ku yàlla teral. boo bañee sonal sa bopp. teral ko mais ku yàlla teral nga ne danga koy toroxal boo moytul yow yaay torox donc loolu laa ci jàpp waaw muy ngan goo xamante ne ni bon ngan gu gàtt la diggante démbaleeg si ca dëkk bu sell bi juróom benn waxtu tegee fanweeri simili tey ci suba nag am na agenda bu ko fay xaar mu war a gisante ak ñenn kilifa foofule ca dëkk bu sell bi bu ca jógee njiitu réew mi ginnaaw bi mu amalee démb nag ay audience nag ci wàllu politique tey ñu ngi koy xaarandi mu teg xeer bu njëkk ci hôpital bu bees bi ñuy xaarandi bi nga xamante ne kon ay koppar ay milliards lañu ci dugal. xeer bu njëkk tamit war na koo teg ci entreprise bi nga xamante ne ni nga ko waxee lépp luy mbalit foofu lay ca dëkk ba. moom lañ ko dénk donc finalement mbir yi yemb na yëpp jaar na yoon ca mujjantal la. mënut a demee neneen tamit sunu dur noonu comme ni nga ko waxee ndax.
dëkk bi la dëkk bu sell la dëkkub teraanga la. dëkkub mbaax la moo tax saa yu ay kàddu yëkkatee rek di bëgg a wane safaan da ngay dégg saa su ne xalif général daal di woo xel yi ñu dalal xel yi laaj tamit ñu ànd ak yar ak teggi ni ñuy wax ni même boo meree na nga ànd ak taalibe. ñu warmaal kilifa gi noonu nga ko waxee ndax voilà jiitalul boppam yàllaa ko jiital. donc nangu nag dafa jël cëru ku bañ. xëj na tamit yenn yu bëri nag kàddu ngay gis li ñuy naan dënn yi di jóg xol yi di jóg day fekk ne nooteel wala injustice moo koy indi. wala nga jàpp ne yow boolewuñ la ci mbir yi ñu beddi la ak ñoom seen waaye ca mujjante la comme mbir yëpp mujj na jaar yoon. ñu ciy gërëm sunu borom rek comme yàlla def na ci. sutura waaw tuur na ci ndox mu sedd yëpp nice na ñëpp dégg nañ alhamdulilah. waaw loolu sant yàlla. beneen jàngatam bu ma ci am mooy Macky Sall bu ñu fàttali ko am na ay kàddu yu mu yëkkati woon ne ñi nga xam ne ñooy sëriñ si ay citoyens. démb maa ngi koy fàttali waaye delluwaat na ci ginnaaw. delluwaat na ci ginnaaw ndax. am na lu leen yàlla may réalité moo ko rattrapé gis nga Sénégal ñu bañ ko ñu nangu ko lii di sëriñ si dañoo am wàll bu am solo bu leen yàlla jox. boo xam ne yàlla moo leen ko cërale. comme moom ni ko yàlla cëralee mu def ko njiitu réew. muy ndax Sénégal ñaari pouvoir ñoo fi am pouvoir temporel ak pouvoir spirituel. pouvoir temporel bi nag bu bëggee ne ci jàmm dafay jox cër bi nga xam ne moom la yàlla jagleel pouvoir spirituel. loolu moom lu yàlla dogal la nga bañ ko nga nangu ko loolu moom moo am ci Sénégal. yàlla du ci soppe. voilà donc il a été rattrapé comme ni ñu ko waxee par la réalité sociale. parce que bu dul woon tey jii nii ak kilifa diine gi foofu noonu. xam nga kon li may ragal li bay naan yàggoon na lool gisuma ñu may tertoo ni ñu may tertoo. je veux dire wax ji sori na. fi mu ko tibbee fu sori la. sori na kon loolu dafay wone ni. xam na kon kan la koy gërëmee. ci lu wér. donc loolu daal mooy Sénégal moom pouvoir spirituel ak pouvoir temporel bu ñu bëggee ne ci jàmm daal ne ku nekk jox sa morom cër rek. mooy nangul googu noonu nga doon wax sànq. ci lu ne kii yàlla moo ko may lii yow lii la yàlla may. nañu nangu rek wàccu ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne ku nekk nañu ko wàccee ci wàccuwaayam. anzilu naasa manazilahum nit ñi ku nekk rek na nga ko wàccoo ci wàccuwaayam boo ko defee rek di nga ne ci jàmm. te doo sonn waaye nag bu fekkente ni da ngay jéem a opposé wu ak ci li nga xam ne moom la yàlla dogal. wala ngay fëgg sa dënn nga naan affaire bi yow rek la. yàlla mayu la yow rek. ala kulli yàlla mayu la yow rek. te yàlla li mu yor li ñuy wax li ñëpp mën nañ leen cee may te du jeexal mukk. wala ñu ne bu kenn siis bu kenn iñaan ku nekk na nga nangul cër bi ko sunu borom jox. absolument ñu jàll ci ñaareelu sujet bi muy li nga xam ne mooy magistrat bi xiiroog ngaayoo bi am diggante. ñoom jamono ji ak ñi fare ci exécutif dafa mel ni dictature bi dafay confirmer wu maanaam dictat bi nga xam ne moom la exécutif am ci judiciaire bés bu nekk ñu gën ko confirmer de manière flagrante ndax bu fekkente ni ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon bu ne ci république ku nekk da nga am cër boo xam ne ni moom ngay doxal te waxtaan bu jeexee décision moo des te décision boobu président de la république moom moo ko yor ci ñu ne dañoo war a am séparation des pouvoirs maanaam pouvoir bu nekk ci république la ñu nekk ci république la ñu nekk loolu dina ma jaaxal trop mais nanu ko daan defee ni nga ko waxee sànq ci tubaab dafa doy waar ndax bu njëkk sax daanañu ko nëbb mais léegi dafa feeñ ba ñëpp teg seen bët ne exécutif moom mooy dogal ci li nga xam ne moom mooy judiciaire ñu ngi fàttaliku lu yàggul dara Union des magistrats du Sénégal génnoon nañu fi wax ne bëggatuñu njiitu réew mi bokk ci conseil supérieur de la magistrature premier ministre de la justice bëggatuñu mu bokk ci conseil supérieur de la magistrature man dama gëm ni tant que ministère de la justice mi ngi am te muy doon kilifa doon njaatige ñi nga xam ne ñooy magistrats yi indépendance de la justice dañu koy dégg rek waaye duñ ko mës a yegg. waaw li ni mel moo waral yaakaar naa li nga xamante ne moo di magistrat yi jamono yi tembe ñoom it ci fippu la nu nekk muy loo xam ne sunu naataango Abdourahmane Camara am fanweeri atu expérience même génération ñoom Mame Less Camara ñoom Jean Meissa un peu ñoom ñoo nekk seeni mag def ci benn chronique mu wane kon li nga xamante ne moo di ëlëm gi askan wi ak ñu bëri ñoo xamante ne lii di wàllum démocratie lii di wàllum séparation de pouvoir exécutif ñu bàyyi ko mu def liggéeyam
suprême assemblée nationale pouvoir législatif mën a demal boppam pouvoir judiciaire bi nga xamante ne am pàcc bu am solo di def liggéey bu am solo magistrat yi ñu soxla ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey ak seen sago ak seen xel mu dal duñ leen defal woñ loxo wala duñ leen def ay jëf yoo xamante ni jëf yi maa tey la wala jëf yi yaa ma neex la donc chronique u Abdourahmane Camara ci Walfadjri quotidien bi génn tey loolu lay fësal mooy ne démb ak barki dem xëj na dañ ko doon muur di ko nëppal yenn doxalin yi yenn ñiy yëngu ci wàllu yoon ñu leen di jëfandikoo wala di leen utiliser ci ay intérêt yoo xamante ne nii du lenn moom moo ci bokk ci wàllum démocratie wala république comme beneen wet gi jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon mi ngi wax ne ci république la ñu nekk sauf que république dafa am lu mu laaj république du nguura république dafa laaj déjà démocratie bu mat sëkk wareef ak it li nga xamante ne moom moo di wàccoo ak lépp loo xamante ne ni yow dafa lalu ci sa ndodd loolu mooy république république nekkul damay jàppee sama bopp buur lu ma neex ma def muy ci pouvoir exécutif ci législatif ak judiciaire man naa bëgg rek bu ma tichelee rek ñoom ñu ne yarhamukallah du loolu moom mooy république dama yaakaar ne tamit baax na quelque part ñu leen di leeralal mbir yi parce que doo xam ndax njuumte la wala doo xam ndax xam la tey def lu la neex tamit waaye mu nekk mbir mu yéeme ndax guleet ci taarixu yoon ci taarixu Sénégal ñuy gis ay magistrats di fippu dafa fekk ne nag projet bi ñuy dugal ñu adopté ko ci assemblée nationale projet bi Mamadou Badio Camara mi nga xamante ne njiitu réew mi moom la bëgg a yi ci bopp cour suprême ba diirub juróom-benn weer te moom avril la war a dem en retraite moom ci boppam moom moo bind texte boobu noonu ñu war a indi ay coppite Maître Sidiki Kaba moom tamit moo ko ci gunge mooy maanaam ca njalbeen la ñoom ñoo nekkoon di ko togg mbir yi loolu buñ ko yëgalee tey daañu xëj na dana ubbi tuuti bopp yi ci li waral njiitu réew mi par force mu ne Mamadou Badio Camara day wéy di des ci cour suprême après mbir la yoo xamante ne àndut ak démocratie bu weesoo bu fekkoon ne dañ koo def ci seen i mbiri bopp ci seen dund ci lu laalul dara ak république bu Sénégal ci lu laalul pouvoir exécutif bu Sénégal ñun ñu teg leen ñun ñu def leen bu doon seen alalu bopp seen mbiri bopp seen jëfi bopp sunu yoon nekku ci waaye dafa fekk ne lu ñëpp bokk la lu ñëpp bokk nag baadoo la baaxul lu ñëpp bokk doone ko tuuf nga jël ko wala nga def ci yow lu la neex boole ci ñëpp mooy loolu ñu doon wax àddinaay xel jamono yi bët boole ci ñëpp lu ne ku ne la waruñu koo yàq tey deltu ginnaaw la boo xamante ne ni lu ruslu la ci Sénégal ay magistrat di xeex parce que dañu gis ne ay doxalin yoo xamante ne lenn àndu ci ak démocratie lenn tamit wegu leen ci ñoom ñi nga xamante ne jàng nañu ba yee seen i kayit mën nañu seen liggéey te laajuñu leneen lu dul ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey ak seen sago ñu def ko ak seen aqulaay taala. Très bien mën nañoo jàll ci beneen sujet bi muy li nga xam ne moom la Souleymane Bachir Diagne wax ne ONU dafa war a lënkaloo ak lii di OCI. mbootaayu réewu jullit yi dafa war a lënkaloo ak mbootaayu nu ñu koy waxee sax. Union africaine. ONU. organisation des Nations Unies mbootaay xeet très bien. bu ñu bëggee xeex li nga xam ne moom mooy terrorisme. lenn rek moo ma si jaaxal mooy OCI yi dafa lajj. ci rôle ba mu waroon jouer ngir boole jullit yi réewu jullit yëpp doon benn li koy firndeel mooy. ku xool àddina bi day gis loolu. waaw lu ne fàng la loolu. xoolal lii xew Syrie jamono ji. Proche-Orient Moyen-Orient. xoolal lii xew réewu arab yi. Turquie ak Recep Tayyip Erdogan bi nga xam ne mu ngi wéyal ay biiram aussi mënu ci dara. li nga xam ne mooy xew Palestine diggante Palestine ak Israël aussi daf cee mënul dara. ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne jamono ji am na tamit lu ma jàng lu am solo nga baal ma loo xamante ne nii xaw ma ko woon mais xam naa ne ñu bëri tamit ci ñun xamuñu ko mooy Palestine ak Israël am benn xarit boo xamante ne nii ca réewu tugal la baaxoo ca réewu France mu ne ma man palestinien la tubaab la de mu ne ma man palestinien la ma xoolaat ko mu ne ma xam nga lu tax ma ne la palestinien la mu ne ma waa Palestine ñoo dalaloon waa Israël juif yi ñoom ñoo leen dalaloon démb ñoom ñoo leen jiwoon teraanga jooju mu ne ma tey bu ñu ëlbatikoo di leen noot di leen rey di faat seen i gis nga comme niñ ko gisee yenn seen tout tànk ci plage yu ndaw yu doogul ñu leen di rey mu ne dañ leen a fayul ma fayuñu naar bi xoromam mu ne waaye démb ak barki démb ba mu mettee ba ñuy daw ci première ak deuxième guerre mondiale mu ne palestiniens yi ñoo leen dalaloon tey kon boo gisee ñu leen di bundu xataale noonu ci àdduna bi ñu leen di xatal xam nga lu yéeme la xam nga ñoom fa nu leen daggal dañ koo forcer communauté internationale ñoo dajaloo. aussi ñii faw ñu sowee leen ndax ña ngi leen di bundu xatal di leen di rey.
ci la ñu leen daggal foofee te ñoom sax jàppoon nañu ne foofu lañ doon wooye la terre promise. Ba ñu ñëwee nag palestiniens yi nanguloon nañ leen loolu effectivement. ñoo leen dalal defal leen teranga. mais OCI yi bu fekkente ni mënul tey régler problème monde islamique. indi jàmm ci diggu jullit diggante réewu jullit yi. wala sax réew jullit bu am problème aussi yi dox ci jàmm aussi da ngaa dégg te sax ñuy wax lu ci jàmm. seen wàllum diplomatie ak communication sax doo leen yëg doo leen dégg. y a le problème des chiites et des sunnites bi nga xam ne nii tey. kurde yi ak yeneen wet gi tamit yeneen yi. Turquie bi nga xam ne nii ni ma ko waxee sànq Recep Tayyip Erdogan mi ngi def ay purge lu toll ci ay junniy doomu turc tey mu jàpp leen. l'armée bi jàngalekat ñi yëngu ci wàllu yoon. ay magistrat ñëpp. donc loolu aussi war na cee dox jàmm bu fekkente ne aussi lajj na ci loolu dina ma jaaxal trop naka lay def ba dimbali organisation des Nations Unies. balaa nga ne naam ne fa daal comme mën a lulul boppam dara. mais bala ngaa laax jaay. da ngay laax lekk ba suur kay. laax lekk. ba suur. donc loolu mooy jafe-jafe bi waaye xëy na moom borom xam-xam la nag bu waxee dara am na ca lu mu wax. mais li ma yitteel te mu neex ma trop ci la mu wax mooy. dañoo war a réconcilier nit ki ak li nga xam ni. mooy wareefam ci suuf. wareefam ci kaw suuf ndax bi ko yàlla bindee daf ne ko yow yaa may teewal ci kaw suuf. ngay sama ndaw doomu aadama bu nekk. xalifu yàlla la ndawal yàlla la représentant wu yàlla la ci kaw suuf. loolu nag boo ko bëggee comprendre da ngay delluwaat ca njalbeen ga ca bi yàlla di bind doomu aadama bi muy bind suñu maam aadama ba malaaka yi sax yëkkati woon ay kaddu wax ko ne ko yow yàlla. atajudu fiha man yasjudu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak yow yàlla ndax dangaa nar a bind ndax ñun malaayka yi li ñu lay jaamu dafa doyul ndax ñun nga xam ne du ñu lekk du ñu naan du ñu sëy amuñu bëgg-bëgg du ñu fàddu amuñu benn bëgg-bëgg amuñu benn désir suñu mission mooy jaamu la guddi ak bëccëg suba ak ngoon amul benn waxtu boo xam ne benn seconde wala benn tiers buy weesu te malaayka du nekk ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla ndax loolu daf la doyul yàlla ne leen ba pare ñu yokkal ko ci ne ndax ki ngay bind boo moywul tuurkatu deret lay doon wala defkatu ñaawteef yàlla ne leen xam naa lu ngeen xam ci bi mu bindee aadama d'ailleurs sax ci la Iblis bañoon ne moom du sujudal aadama waaw foofu la wane ne moom suñu noonu la voilà moom foofu la déclaré déjà ne moom suñu noonu la ilaa yow ca njëlbeen la waaw suñu noonu lay doon moo tax bàyyiwuñu te duñu bàyyi ba ilaa yow mi diin parce que bi mu bañee sujud ba yàlla tekki garaat yi mu amoon yëpp yóbbu suñu maam aadama àjjana mu nekk fa Xawa mu ne ñii duma leen bàyyi de samay noonu lañ lu ñu nekk entreprise bu ñu nekk dinaa ko yàq mu topp leen fexe ba ñu génn fa loolu lépp ci coobare yàlla la yàlla moom bëggul lu yomb daf ne wàcc leen ci suuf ngeen yeyoo àjjana ji pour justement ci la wàccee suñu maam aadama ci kaw suuf ne ko nag yow def naa la inna ja'alnaaka xalifatan fil ard yóbbu naa la ci kaw suuf waaye na la leer ni yow yaa ma fay teewal yow yaa ma toogal ci kaw suuf kon bàyyi loolu xel wareef la ci doomu aadama bu ne nit ku nekk war na fu mu toll bàyyi loolu xel waroo def lu ñaaw waroo wax lu ñaaw waroo topp sa bakkan mbaa sa nafsu waroo fekk itam lu ñaaw ndax statut xalifa boobu nga nekk nag ku gëm yàlla ak ku gëmul yàlla doomu aadama rek la ñu wax nga xam ko di def yi fi nit rek donc ba pare mu tàggatal la lépp tàggatal la jéeri ji ak jaww ji ne la nag li ma bind yëpp yow laa ko bindal waaye yow dama laa bind ngir man li ma bind yëpp doomu aadama moo ko moom benn kilifa gu baax mës na ni mu ne doomu aadama bu xamoon boppam du xeeb boppam ndax étage lu mu koy nit moo fay fanaan dëgg mu ne yëri lu mu rafet oto lu mu am luxe oto lu mu cher oto lu mu jar yow yaa ko moom yow lañ ko bindal kon wala géej gi ak ni mu yéeme yow yaa ko gën a foor yow yaa ko gën a foor ba pare mu defaral la nga domte ko domte géej gi mën cee dawal bato waaw loolu yëpp ay xéewal la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko defal doomu aadama bi mu war ci bàyyi xel nag fu mu toll waru ko fàtte nit nag dina fàtte parce que ay fàttekat ndax fàtte moo taxoon doomu aadama mooy fàtte waaw insaan la ñu tudd fàtte moo taxoon suñu maam aadama lekk ca garab ga fàtte woon na aaye bi ko tere woon donc wa nasiya mu fàtte ci la bi mu fàttee nag ci la lekkee ci garab googu loolu yëpp nag lu mat a bàyyi xel la donc lii jur jafe-jafe ci àdduna bi mooy réer réer mooy
feebar bi gën a garaaw bi gën a tey àdduna problème bu mu am rek réer moo ko indil kon yàlla nañu yàlla musal ci réer. amiin ak cuune. waaw yaa ngi doon wax ne cuune tamit noonu doomu aadama parce que cuune yi ñoo yàq àdduna bi parce que cuune li gën a garaaw nag mooy xamoo te xamuloo ni xamoo. je me rappelle wala cuune bu am doole mu ñu naan dof bu am doole. je me rappelle bien en terminale jox nañu benn sujet philosophie ñu ne ñu l'ignorant et le savant ne sont pas philosophes parce que l'ignorant il ne sait pas qu'il ne sait pas donc il ne cherche pas. Le savant il pense qu'il sait donc il ne cherche pas. Aussi waaw. Et le philosophe c'est celui qui passe son temps à chercher. C'est celui qui est amoureux du savoir qui apprend kon ignorance moom mooy li gën a garaaw mooy feebar ay cancer ak ay yii yëpp ignorance moo ko gën a garaaw ndax ignorance mooy indi guerre ignorance mooy indi terreur mooy indi loo fi gis terrorisme ignorance la parce que ñi nga xam ne dañuy taq ay ndell di faat ay doomu aadama c'est des ignorants ñoom nag jàpp nañu ne dañoo xam mais xamuñu dara. waaw li ni mel lépp li nga fi développé lépp dukkee ci conférence su professeur Souleymane Bachir Diagne foofu la ca New York démb dafa yemoo rek ak présidence bi nga xamante ne foofu la ca mbootaayu xeet yi ak conseil de sécurité bi Sénégal jiite weerub novembre bi yëpp ci loolu la ñu fësalee loolu yëpp xool tamit na la ñuy def ba jàmm daal di gën a yaatu ci àdduna wërngal këpp donc ci biir conférence yi itam gis nañu lëkkaloo bi nga xamante ne nii war na dox diggante mbootaay ëmb mbootaayu réew àdduna wërngal këpp yi ak it mbootaayu réew li nga xamante ne moom moo di réewu jullit yi fa nga xam ne foofu la ñu ràññee wàllum fippu muy foofu lay jóge wala foofu la ñu koy toggee laataa ñu koy yóbbu ci yeneeni réew ñu jël kon li ñu xamante ne moom moo di garab gi ci am ñaawteefam daal di koy gor ca reen ba ci beneen wet tamit taxawaayu jigéen ñi ak ndaw ñi ndax ràññee nañu ne lu bëri dañu leen di jëfandikoo ci li nga xamante ne moom moo di fippu du ngëm yàlla du nite na mu ko fësale li ni mel lépp tamit ñu gis ni jàmm ak salaam ak it li nga xamante ne moom moo di meññeef yi nekk ci suuf nan la ñuy def ba mu jëriñ doomu aadama bi lépp ci jàmm loolu mooy di gënoon a fës démb ci waxtaan yu ñu sumb amal ko fa ci beneen wet tamit njiitu lii di diplomatie bu Sénégal jëflante Sénégal ak bitim réew ak ndawal Sénégal foofu lay ci conseil de sécurité mbootaayu xeet yi ambassadeur Fodé fësal nañu tamit ci kanamu njiitu mbootaayu xeet yi Ban Ki-moon li nga xamante ne moom moo di xalaat ak it yoon yi ñu jàpp ne buñ fa jaaree àdduna wërngal këpp doomu aadama yi ku ci nekk di nga gis sa bopp di nga féex ku nekk di nga am jàmm ak salaam tamit muy li ñuy wax li diplomatie bu Sénégal jamono yi moom moo fës ci àdduna bi ni ab biddéew Sénégal moo aye moom moomee vent waaye nañu ko jëfandikoo na mu war waaw comme yu mel nii am na solo yi comme yi am na solo waaw parce que Sénégal xalaat yi piste yi Sénégalais xëy na moo xamul bopp ay doomu Sénégal la ñu gis nga Souleymane Bachir Diagne gis nga mi ngi jàngale ci ab université ca New York Colombie waaw voilà donc doomu Sénégal la Columbia université Columbia donc fi de mémoire yeeg ñoom seen Africa tamit war a téye seeni doom en passant donc Hawa ji yegg nañu ci cappaandaw émission yi ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw sant ñëpp sant sunu borom déjà moom mi ñu may ñu amal semaine boo xamante ne nii li nga xamante ne moom moo di ndaje bi ñuy jox auditrices yeeg auditeurs yi suba su jot grande gueule ngaam yu rëy matal nañ ko. guus ngaam voilà di ñaan gëneel rek ci ñëpp ci doomu aadama yëpp di ñaanal ñëpp tamit. màggal gu neex bu ñu fa ñaan sunu borom nangu ko borom màggal gi sàmm ñu aar ñu musal ñu muccal ñu te moom ma julli woon ca géej ga moom rek amuñu benn sikki sàkk ci ne li ñu koy ñaan dinañu ko defal ndax moom xam nañu ne ngëneeli kese la ci àdduna wërngal këpp ci kuluru di ñaan waaw daay yeeg fitna yeeg ay yeeg ñàkk nite yeeg lépp loo xamante ne ni bokkul ci jullit ñu koy gis ci àdduna bi yàlla na fi jeex doomu aadama yépp dégg jàmm bu ko weesoo nag dana daagu ba maternité hôpital Aristide Le Dantec tey sama ciseau ànd ak sama comité tey laaj ñu livrer maternité hôpital Aristide Le Dantec gannaaw ba ñu sumbee ay yu ñu fay tabaxaat 2011 ba tey. comme ñu ngay tabax hôpital ca Touba kay. waaw war nañoo mën a livrer sama maternité bi vraiment loo xamante ne lu amoon la ñu ne dafa am lu ñu ciy defar rek. te benn milliard rek la. ah est-ce que mat na ko sax. vraiment. voilà donc fii la seen émission les grandes gueules di yem tey jii man tam ma profité ci ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu tubaab bi
yàlla teg leen ci yoonu jàmm ñu màggal ci jàmm ñibbisi si jàmm fekkaat ñu ci jàmm bàyyi ñooñu ci jàmm la ñu fa ñaan itam yàlla na doon njëriñ ci Sénégal saawan baawoon ci Afrique ak ci àdduna bi fii la seen émission les grandes gueules yam jërëjëf. jaajëfal ko bu baax a baax moom moomii Mamadou Lamine Ka Xawali également mais Xawa dama bëggoon nga leeralal ma benn affaire parce que am na ñu koy sikki sàkke maternité Aristide Le Dantec lan la maternité dafa am ñoo xam ne maternité moom moo fa amul wala. maternité amoon na fa. waaye maternité bi dañu def ay liggéeyu di ko defaraat dafa am lu ñu fa doon defaraat. atum 2011 ba tey. waaye depuis lors nag. waaw puusul demul dikkul. kon kenn mënu fa accoucher. déedéet. ok loolu yow kon jigéen yaa ngi doog a comprendre. lu tax mu mën a bataay bi ok yaa ngi doog a ñëw waaw excel mise à jour. te xam naa ne bëri naa ciy morom. waaw bëri nga ci morom hôpital bi nag amoon na maternité boobu laata 2011 ay jigéen dañ fa daan dem. di mucc di matu. léegi ba tey fu mu nekk nii amul maternité. waaw parce que dañuy defaraat rek xam nga defaraatu juróomi at amul fenn tamit ci àddina ñu waxante dëgg. est-ce que xam nga ne sa combat boobu maa ngi ci biir. boo nekkul maa ngi andi sama gàngoor ñu ci biir. boo nekkul ci biir ma génne la ci humanité. jaajëfal ko combat bu am solo la en tout cas chaque jour mi ngi koy xeex je pense que Eva Marie Coll Seck également war na mën a dégg loolu la parce que njëriñu ñun ñëpp la surtout ñun en tant que jigéen n'est-ce pas Aïcha Léon am na lu muy wax mais je comprends pas vraiment grande gueule. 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 Non, on dit grande gueule.